sa téléphone bi ngay jël di ci defi numéro di ci wo safar yu bayiko bu guddé ñu may karal karri rek ba duma nelaw de ngay may wax dé jël jël sa téléphone mag yi de nga teul man papa ci lool sax fa lay génné man wax ak ki mo gënde gis nga yow amo classe amo personnalité ku ñak jom nga heure bi wara la fekk nga yor sa téléphone bu baax di wuyu jël sama téléphone papa bi di ci woté mais yow bo teudé ba gudd ñu lay kar karé problème bu reuy nga fi indi yow war nga jël téléphone papa bi di ci wo say fa ñak jom xam nga ni sama yaay mom kuy fiir mo la gëna fiir safari buñu bayé ba gudd ñuy kar karé papa bi mère bi mëna tepp yaakaar ni papa bi da koy jëma wanti nga ko ta xam nga ni yow lepp nga lu nekk nga ci nak lu nekk nga ci yow do def lolu ah de am yaalla téré lepp ma na de di nga ma sa fanan biti waye man nak njaay sama numéro soko joxe di nga melni da xaar yu ber la la ciowli ciowli ci atalay muy yalla nang ko fekke yow muy sa gatte rek suma ko fekke ni yeen ñaan ni amone jom ndax yeen bo len amone jom rek ma teyé téléphone kon da ngay wuyu assalamu alaykum wa yow yaangi gis bu dugal ci ubbe ko fa wa indi na la pep kon ne ko yobou indi na la ere nit ah waaw bay sama jar bab yow xam nga ay na muna la way dag ma neex ki mom dafa eppal ma lay dag ma lay na mon na len way la nek ni bayi mo nobuma la mo ni ja xore ki di ma ray yow ki sa jeuker yow ki sa jeuker yon yalla lijay det la lijay yit ah moy sa doomi lijay de han yeen na mon na len yobou ko mo ge tak ko man takatu mama Khadim Diouf tak mbam mi legi man kay ñew na fi ñew ci biir waaw ni ja ko ma ñibitu ma fi lay ko ma ñibitu tani nga ñew mu dalal la ah ma def ci fofu tok ci mom ci mom waaw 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 ma jël say dal waaw ma nga gol gol sa bay don don yor buma delu fi la don don yor yap nga lorul yakale fen fen nara kag ndey kay nan o ak xew kebe malik def say say mo def xaj motax may wax ak mom muy yelo yelo si dede lolu makoy fajj amna sans doxal ci bir la xaar ba nga ñew sama yu fa fi ndem yag na fa de am mom de non rek lay def day dem rek wa ni jaay xawala la la ki bëgg laaj mom bu gude bu ngeen tedde ci neeg bi bu yegge sa kaw do de ki dafa ndof de mom du wax lu waxu muk tata mo len ndiyam de mo len yim pañam de du fa tok sax mom ci kër gi ba fay def lene
mo kebe ya defal ndiek de ah sama jabar yoonu yalla ah mon mo motax ma defal ko ndiek bu la ci tay lay ndiek bani fat bay naw deewal bay naw wallahi non ko bay naw ah baba nan de ah ka bari fi ah ki mi def ni salter ak tayal wa yo mi kat ko jara set nga kat do def mukkulu defu yefe bukki len su xemi ño xam bañ tel deful defu nan ngay togal ñepp tok du lek nga ni yabek ni ci tik sen kanam ndijay li ki la dalal la ndijay deg luma li du meew man dekk bala jug wa xamna ni li du meew ndax baye day indi meew li luma yow nit ñi nan meew mu nan li du meew meew la lek ah gis nga det defal la xara luma li gi ne li gom la gis nga e way sam gis nga gom la de ak gom du meew mo kebe dag ñoo gomé dedet akay la ñoo gomé kay ta kebe ke li tan ka defon nek li tamit yow kay say pexé nga dal do kon borom bitik ba ko jaawal say pexé nga dal yow nak say mbir nga bëgg ak kan yow li tax du xey do gon tok ci kër gi do sancé do def dara tok ni rek ni yajj ci kër gi rek yow dom boole ko dina gomé da ci tek muy dom di nga nar lan la ndijay man damay ñibbi ñibbi fan buma gomé tay suba dina ma passé man damay ñibbi dedet burume dal yamala say yof nak